dal leen ak jàmm ci li yéene kaay yi xëyee tey ñu dig daal di leen koy faram fàcceel uppil ma sona bi laas yéene kaay lañ koy daal di doore ak la mu daal di natt li nga xamante ni nii mooy jafe-jafe waa Bakel di dund ginnaaw gu ndox mu bëri daal de fiqe fii ci fleuve bi daal di fekki seen kër yi lu toll ci 55 000 ci ay kër ñoo daal di loru wala lu ko ëpp ñoom ñooñee fi mu nekk nii taluñu lenn lu dul ku leen wallu laas yéene kaay ne jamono googe moom président bu Pastef di Ousmane Sonko mu nga woon foofu ci Dakar Arena di fa amal ab zaga mitinam dañu ko daal di duppee daal mooy Sonko Sow la wàlla Sénégal daal di teg bil ma Sénégal 24 heures daal di xëy waat nataalu njiital Pastef di Ousmane Sonko dañu daal di xamal mooy beesal ci kaw yeesal mu ne xotti na te ñëw na to buubu na to indi na ay nit yu takku ñu daal di wàcc keroog ci Dakar Arena ay ndaw ak ay mag laa lay tegal ni góor ak jigéen foo sani battu mu takk jamono goo xam ne kii takk to tere fay mooy Bougane Gueye Dany mu nekk ci loxo yoon tey jii dinañ ko daal di jàkkaarloo ak procureur waaye ndaw sàmba bettuma woon ci altene gi moom Bougane Gueye Dany daal dinañ ko daal di defeere mu jàkkaarloo ku procureur bu Tambacounda tere mu te bàyyil mu gis so Bougane Gueye Dany tey dinañu xam dina dem ci loxo yoon wala dinañ ko bàyyi mu dem wayalaat li nga xam te ne mooy campagne am en tout cas lu ci mënti xew koy layal maanaam avocat bi daal dinay wax muy maître El Hadji Diouf film yéene kay point acti moo ko daal di xëyee moom El Hadji Diouf la mu daal de xam daal mooy ñun xam nañu te yëg nañu te tamit dem tiit nañu te mën nañ jàpp ne ki la di Bougane Gueye Dany dossier am dinañ ko classé sans suite way ndaw samba te ñu dunda yaakaar rek mbir maa jeexagul ndax kat ki la di Seydi Gassama ci point acti la mu daal di sàkku mooy ñu daal di libéré Bougane Gueye Dany ci na mu gën a gaawee moom alliance nen baxal ci jamono goo xamante ni moom Bougane Gueye Dany la muy daal di yégal mooy moom pare na sax pour jaay boppam ngir Sénégal am li nga xamante ni mooy liberté mbete kuy gént en tout cas daal nga yëg nga ñàkk a yëg moom Bougane Gueye Dany la muy woote daal mooy résistance la Bougane Gueye di woote Walf Quotidien mel ni kuy dab-dabada ci Ousmane Sonko pareegul mu nga cay wax ba noppi di ca bind moom Ousmane Sonko keroog la mu def foofu ca Dakar Arena jël ay kàddoom daal di ko yëkkati wax na tamit liñ ko daan toppee ca ONAS ak ASER moom daal Ousmane Sonko wax na to leeral na kat yi bàcc na to indi na am na loo xamante ne nii daal leeru doon ci bopp nit ñi to daal dina koy leeral moom daal leeral na ni mu jaar ak fi mu ni mu plaité ba mu yegg si fii ak la mu def ba ki leen di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président fantasiru lii lépp ngir préparer élection législative le 17 novembre 2024 ma ne la kon looloo tax parti bu Alioune Sarr di l'Alliance ñoom nag daal dinañuy pare ngir votel Ousmane Sonko maanaam Pastef ci élection ñu daal di dégmal Alliance pour le Sénégal bu Alioune Sarr ñoom daal pare nañu Walf Quotidien ñi pare kay ba noppi di ko wax mooy Maître El Hadji Diouf ak ki muy daal di layal muy Bougane Gueye Dany ñu gën kaa xam ci Alliance nenu baxal tey daal dinañu jàkkaarloo procureur ba foofu ca Tambacounda lundi le 21 octobre 2024 moom Bougane Gueye Dany Walf Quotidien tey dinañu xam day wéy nekk ci loxo yoonam dañ koy daal di bay mu ontine waat di def la mu daan def wala dañ koy def muus niip ni muus ak jinax en tout cas daal lu ci mënti nekk fii ak quelques heures dinañ ko mën a tontu ci bataaxal kon wéy leen ànd ak ñun bu leen fàtte ngeen abonné doxal nga dem wala nga xajal ma dem sama yoon en relève la ñu daal di ubbeeti fekk fa tamit ki la nga xamante ni mooy photo nenu baxal ba léegi mu nekk fa ñuy ñàkkatu moom ak avocat ba di Maître El Hadji Diouf moom daal laykat bi la muy daal di naqarlu mooy arrestation bi nee na metti na ko te du dégg te du yoon xanaa moom Maître El Hadji Diouf xanaa kay moom mooy avocat opposition bi ku ñëw rek mu daal di ànd ak moom ci Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci Omar Sow ak jàppam ci arrestation Bougane Gueye ak convocation ba mu ci doon fi mu nekk nii ci la di Maître El Hadji Diouf moom la ñuy gis comme avocat la di en tout cas daal lu ñu mënti xam tey ca Tambacounda lépp dina leer Bougane Gueye Dany dina jàkkaarloog procureur ba ak lu mu mënti deme nañu daal di wéyaat continuer wax ci élection législative yi ñu daal di dégmal moom Mame Gor Diazaka moom day mu ngay wax mu ngay fii farapicité woon ne nag kan la mën a jàppale est-ce que xamuñu ko sax ba pare moom Mame Gor Diazaka moom daal nee na mu nga ci côté Amadou Ba ñi fete côté kay to naqar nde daal di leen dabe saa ñu tollu ci tolof nekk ci gudde gu bet daal déggul setegul ñooy waa Bakel bil journal bi l'enquête daal mu ngay daal di defay enquête am ba noppi teg fa l'heure est grave foofu ca Bakel ca Tambacounda ñu bëri ñoo la lay tegal ni ñu nga ca biir ndox wante nag naqal yi dal ndax saafara mu ngay daal di commencé jutu ndax ki la di président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu toll ci 774 ci ay ménages daal di nañu leen gënee ci ndox mi utale
leen ay xayma fu ñu mënti dallulu waay bu ñu indi saafara ci li ni mel alhamdulillahi rabbil alamin ak lu ci mel ni ay ceeb ak ay saabu ak i ndox ak loo xamante ni mën nañu ko jëriñoo kon mën nañ wax ne ku la jox añ jox la reer su la daal dee dig ndëkki kon yow war nga kaa mën a gëm ginnaaw bi ndox mi nangoo seen dëkkuwaay foofu ca Bakel moom président de la République son excellence instant yi li nekk priorité ngir ñu war kaa lijjanti nee na mooy waa Bakel ana nan la ñuy def ba saafara ko jooy yi nga xamante ne dañ koy jooy yu fas yéene koo feral uta saafara ña nekk ca saafara mel ñi ñuy waxante wàllum safara mbir yaa ngay takk di jole diggante Mimi Touré ak Cheikh Yérim Seck moom Mimi Touré nekkoon fi ab ministre jamonoy président Macky Sall nekk tamitam ci nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi mu nekk ni moom mooy topp ki la di journaliste bi di Cheikh Yérim Seck maanaam ci wàllum diffamation maanaam waxal ko loo xamante ni nii dara du ca dégg ay kàcci neen la ay du samay wax enquête yéene kaay moo ko daal di xëye noonu la ñuy daal di def ñaabari xuusma ñàpp dem xoolaat ci beneen intu yéene kaay bil ma l'Observateur moom tamit mu ngay commencé dëgg di bind ca Ousmane Sonko njiital Pastef ci ay déclaration polémique yoo xamante ni moom njiital Pastef daal dina koy def keroog foofu ca Dakar Arena yëkkati ay kàddu daal di koy dënk ndaw ñi mag ña wax na ci mbirum ASER ak li nga xamante ne mooy assemblée gi ana nan la ñu war a def rek ba mën a gañe li nga xam ne mooy assemblée gi ñoom waa Pastef ñu mën fay am doole goo xamante ne lu ñu bëgg mooy am ak lépp loo xamante ni bëgg nañ ko nam ko te liggéey ko ci Sénégal noonee la ñu mën a jaar ngir daal di koy am waaye ndaw sàmbali yaar na jur jàmm li jurul jàmm kay mooy lay xew foofu ca Liban ñoom sénégalais yi fa nekkoon ñoom ñëpp la ñu daal di répartir yi indi leen fii ci dëkk yi lañuy daal di ragal mooy ñu loru ca xeex ba alhamdulillahi rabbil alamin jamono goo xamante ni ca Hamas ña ca daal di fàttu diggante Israël ak Palestine lu toll ci 42 663 ci ay nit ak lu teg ak ñu gisul ñoo ca daal di loru film Libération ki daal di loru kay mooy ki Cheikh Niang daal di faat muy ab caga bu doon jaay boppam moom Cheikh Niang moo ko daal di jox lu toll ci 10 000 francs maanaam ñaari junni ngir def ak moom naka sutul noonu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci noonu moom Cheikh Niang na mu nekk ca kaw ndaw kay pamti laata muy pare la préservatif ba daal di toj subhanallah ca ngor la mbir mi xewe moom taw si jaay boppam ca la bëgg arrêté mbir ma moom Cheikh Niang ne ko mukk du ci dal affaire ya dem dikk mu daal di faatu laata police di ñëw fekk nañ mu nekk niw laa ilaaha illallah en tout cas lu mu mënti nekk li rafetul di jaay sa bopp ba leneen fekk la ca muy faatu bu leen fàtte ngeen abonné ba ko notification bi partager vidéo bi like la ilaha illallah